Bismillahirrahmanirrahim. Comme mbaa yaa ngi am jàmm. jàmm bu baax waay. naka affaire yi. affaire yaa ngi nii rek. ndax koor yi mbaa yaa ngi mu ngi si neex rek. koor gi neex na neexul moom. yaa maa ngi bëgg a dee. Badou. waaw. waaw dañuy laajte benn question comme boo wooree bay waaj a ndogu boo nee bay waaj a ndogu boo war a lekk wala nga naan lan nga war a wax avant tout quoi. ma la ko sunt. waaw. bi nga amoon. waaw. wala rëcc xat. waaw. foo laa yem nag de man. man foo laa yem. waaw. naka mbir yi. alhamdulilah. naka koor gi mbaa mu ngi am salaam rek. waaw mu ngi am salaam bu baax a baax. alhamdulilah. waaw dañuy bëgg a laajte booy taaya julli lan nga war a wax exactement quoi. booy taay julli loo war a wax da nga naan attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi attahibaatu salawaatu lillahi salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu asalaamu alayna ala ibadallahi saalihin asalaamu aleykum loolu ngay wax. waaw alhamdulilah gars yi moom mooy loolu quoi suñu bàyyi xel mooy yaa niroo na ñu jàng quoi alhamdulilah mooy loolu kon nice quoi. li ñu waaye ndog xanaa da ngay jàng si bisimilah rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil alamin waaw. waaw loolu ñu fas yéene ndog. yow Fatiha ngay war a tar rek dóor quoi. ah. Fatiha rek ngay dóor rek ndogu quoi. waaw boo nee sans dépense yow rek waaw sans dépense yow. ok. sans dépense yow rek. bu la nee nga dóor Fatiha bu la nee nga dóor bisimilah. waaw noo ko sentir. ok kon. ça va bien. am jàmm. alhamdulilah kay. nice. kay. waaw dañuy laajte comme ça boo wooree avant ngay ndogu balaa ngay naan ndox wala ngay lekk tànn ba lan nga war a wax exactement balaa ngay def loolu yëpp. avant ngay naan ndogu wala avant ngay ndogu quoi la nga war a njëkk def. waaw lan nga war a wax avant ngay lekk dara wala avant ngay naan dara. wax dëgg yàlla kooku moom xaw ma ko quoi. comme allahumma lak sunt bi quoi. léegi loolu nga war a njëkk wax doog am ndogu. waaw lan nga war a njëkk wax. allah xam nga lan sunt. waaw. waaw non da ngay lii rek xam affaire moom mooy loolu. dëgg la. yaa ma gën a xam. manoo xaw ma loolu moom. ñëw rek ndogu laa xam rek muy gaaw. da ngay ñëw rek muy gaaw rek lii mooy loolu. waaw ñëw rek heure bi. allahu akbar naan lee la nga wut café. jeex na ak noonu la fa war a demee. pour sama mbër naan ndogu rek gaaw pare si. waaw yow loolu dafa leer. loolu laa xam. loolu ba léegi tam day fay tamit. parce que. mbaa yaa ngi am jàmm. sant alhamdulilah. waaw dañuy laaj exactement boo wooree bay waayu ndogu avant ngay naan ndox wala avant ngay lekk tàndarma lan nga war a wax exact quoi. waaw tey jii dañoo jàng si boo jàngee si wàllu fiqh boo demee bay dog ni am na ñaan booy wax xam nga mooy loolu boo ko mënulee waxet nga ni yàlla maa ngi jéggal suñu li ma woor suba ngoon yàlla nga ma nangu sama koor mooy loolu daal xam nga ñun dañ def France def arabe mais teewul suñu France mu ëpp doole. waaw dëgg la mais léegi boo ko mënul léegi loolu nga war a wax daal. waaw nga wax ko sa wolof nga ni yàlla maa ngi ñaan sama koor yi nga nangul ma ko xam nga mooy loolu. ok léegi nan lañ ko war a waxee si arabe. si arabe. est-ce que doo bàyyi nga dem si arabe bi saa yi. est-ce que doo dem si arabe bi saa yi su fekkee moom. comme arabe bi jàppandiwul olof bi moo jàppandi quoi. waaw. waaw nijaay mbaa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax. naka mbir yi. ñu ngi si kawam ñu ngi sant bu baax. naka koor gi mbaa mu ngi neex. waaw koor gi waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. waaw dañuy laajte exactement comme boo wooree bay waaj a ndogu booy lekk tàndarma wala boo waree naan ndox wala boo def dara lan nga war a njëkk a wax avant ngay lekk dara lan nga war a njëkk a wax loolu la ñuy laajte question boobu. waaw. toog de moom bisimilah ngay wax. waaw. ani allahumma laka suntu. waaw. wa bika amantu. waaw. wa ala asrika. waaw. xalantu. astaghfiru bika. waaw. allasi. daga san bika bil asri. waaw ñun de loolu lañ jàng moom. loolu ngeen jàng waaw loolu am na solo waaw waa ji de wax na moom lu am solo waaw yàlla baax na léegi nag mooy loolu yàlla la yàlla may kooru jàmm mooy loolu waaw